gën leen a taxawu ndax cër bi nga ko jox cër bu am solo la te loolu la doomu aadama di mel waaye bi ngay ñëwit ñun dañoo am ñoo xam ne ñoo ñuy accompagner ci émission bi mu di Sucrea te Flécha Tap Seen ak 1xBet yaakaar naa ni Kiné Baba ñooñu jar na noo sargal nuyu naa la nag. di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp comme d'habitude dañuy jàll ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy gunge saa su ne si peinture ndogu làmb comme d'habitude ñu commencé ko si Sucrea bi nga xamante ne nii comme chaque jour ni ma koy waxee damay def ces éloges 0 sucre la 0 calorie 100% pur. du sucre pour diabétique yi ma répété ko encore du sucre pour diabétique yi te bii bu bees bii ñu commencé ñu am nii nga xamante ne nii sachet wu 5 grammes moo nekk ci biir. di dem ci ataaya dafay dem ci thé dafay dem ci lépp moo nekk nii ba dem ci beignet foo ko bëgg defee da nga ko fay def du sucre pour diabétique encore une fois pour ñëpp a ci bokk yam. fu la neexee mën nga ko fanaane parce que sucre sans sucre la. du sucre boo xamante ne ni daf lay émettre daf lay andil benn feebar wala mu lay itteg leneen loo xamante ne ni bokk ci voilà sachet yaa ngi nii yii moo ci nekk ñett yi mën nga ko gàddu comme ni ma koy waxee saa su ne def ko sa biir saak foo dem ñu may la ataaya rek ngay ne jarul nga may defal sucre indi naa sama sucre pour géwél waaw xam nga gars yi nag ñoom problème sucre problème sucre la ñu am waaw ndeysaan ñu ngi ci lancé réew mépp jàpp nag ku ci mën jàpp daal wéruñu nag waaw ñu jàpp te loolu mooy thé Flécha dëgg la thé Flécha bi aussi nekk thé boo xamante ne nii 100% naturel la ñu nekk thé bu baax thé boo xam ne du la tere nelaw du métti sa bopp doo def dara macha allah âge ñu ñëwaat aussi si xBet waaw 1xBet aussi mi ngi ànd ak ñi ngi jàpp ci liggéey bi macha allah 1xBet nekk jeu boo xamante ne nii jeu bu responsable la moins de 18 ans à partir de 18 ans nga koy commencé jouer jëm kaw nekk jeu boo xamante ne fiable na voilà dañuy ñëw ci tap seen bi tap seen nag moom du ma ko xëccoog buur géwél du ma buur baal naa la tap seen daal di ku bëgg a envoyé daal waaw da ngay jaar ci tap seen mi ngi ci dëkk yëpp pays Afrique Europe dugg na Canada mi ngi Gambie mi ngi Mauritanie mi ngi fépp envoi boo xamante ne nii mën nga dugal sax sa carte bancaire Mastercard wala carte Visa nekk envoi boo xamante ne boo ko bëggee boo ko bëggee Wave Orange Money yëpp ñu am tamit code promo boo xamante ne Bantamba ngay def boo bëggee jox Père Bécaye suukaru kooram mën nga def code promo bi Bantamba ñu am ci nga am ci boobu am na solo lool macha allah boobu am na solo waaw ñooñu ñooy ñi accompagner ndogu làmb ñu fas yéene ànd ak ñoom kon et puis ñu ngi tàllal loxo ñeneen ñi keneen ku ci am looy jaay te yaakaar ne ñun nag war nañ koo mën a jaay boo indee ñu liggéey ci mbokk yi dañuy daal di dugg nag ci biir waxtaan bi ak sunu invité di Siteu ñu war a waxtaan ak moom ci carrière am waxtaan ak moom ci li ci kanamam waxtaan ak moom ci lu bari ci làmb ñu ngi lay nuyu. waaw père maa ngi lay fay di wax ne jërëjëf borom Touba jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul comme ni ma koy waxee chaque jour rek di baalu àq ñëpp ci weeru koor gi ñu nekk waaw di ñaanal ñëpp lépp luñ fi jaamu rek ci weeru koor gi yàlla def ko muy yiw lépp loo xamante ne sumb nañ ko rek yàlla sottil ko waaw di nuyu sama mbokk séeréer leyaw foole séeréer nu ana leyaw séeréer mi simnam gidmam ka hatuna kam ciir fane hatuna kamanduna le fof mi simna nun leyanunga num basanam hak salana nun ato bigi anu leyanunga mi gidma nun ɓi nun o nda nun ndukur nun waaw père maa ngi bëggee sama yaay bu baax di bëggee sama sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan ma koy ñaanal Mbacke balay sa di nuyu sama soxna Fama ma koy nuyu ak samay frère ñoom Abdou Seck ñoom Doumbia ñoom Thiatou Fora Mama Issa Thiam waaw di sant Père Abdou Gueye di sant ki nga xamante mooy Kader ñoom ñëpp maa ngi leen di sant Madior Gueye waaw maa ngi leen sant bu baax sant soxnaam Kimi waaw di bëggee ñëpp daal Père di nuyu sénégalais yi ñi seetaan di nuyu ñu ma fekk si plateau bi waaw di bëggee ku mel ni waaw grand bu sa waay falam ten foo jëlee sa borode bi mais li ma la première question mooy bi nga bëree ak Balla Gaye ba léegi bëriwoo mais yaa ngi suivre champion yi yaa ngi suivre làmb ji nan nga gisee ni làmb di doxee
champion yi feeñ combat yi am te ci ñuy bëree ñooñu yaa ngi ci biir ndaxte ñooñu ngay bëreel. loo gisee loolu. waaw li ma gis mooy yokkute rek di ñaan yàlla làmb gën a neex rek gën a évoluer waaw mu nekk loo xamante ne champion yi maanaam bu champion yi ñu ngi yokk parce que boo xoolee mbëri ndaw yi. ci niveau bu ñu tolloon niveau bu ñu egsi seen bopp nga xool ñoom fi ñu toll nii sax di fayeku yenn kase yi. yenn gars yi bu ñu fa tollee fayeku ci kase yi. kon ñoom kon làmb mu loolu moo lay won ne day neex day gën a dem. parce que boo xoolee tey combat yi ndaw yi ak combat yi mag yi daanaka lépp benn la rek. waaw li leen dese mooy expérience bi nan la ñuy jaay seen marketing. waaw loolu kese la. waaw léegi yenn saa yi nga gis deuxième combat bu feesal stade. waaw. combat spécial bi c'est vrai combat bu mag baa ngi fi mais boo xoolee li ëpp ci ñi ànd ak spécial bi mooy ëpp ci arène bi. waaw parce que partenariat lay nekk rek day fekk promoteur bi moom day am coalition boo xamante ne ak mbëri maanaam seen diggante dafa mel ni tey boo koy jël exemple tey ki ma mën a citer si làmb mu nekk comme promoteur boo xam ne damay gis lu mel noonu mën na organiser événement yi ndaw mais day mel ni événement yi mag. ku mel ni Fallou Ndiaye. waaw kooku man xamuma la. événement am lu muy organiser parce que xam na mbëri day dugg seen biir. di waxtaan ak ñoom di saafonte ak ñoom xam lu ma la xam ne mbëri soxla. waaw mu si dox boo xoolee événement yi ndaw lay tëgg mais mën na réussir comme lamb yi mag. waaw. loolu système la. système la rek mooy mbër mi na la bëgg. nga bëgg ko waaw parce que yi ñaar loo ko def lu après da ngay def. waaw moo tax promoteur dafa am lu mu war a taxawee dafa am benn comportement bu mu war a am comprendre nga waaw loolu tey boo xoolee promoteur yi ndaw yi. ñoo ngi ñëw. pour man fit bi moo te ñooy feeñal mbër yi. waaw ñooy feeñal lépp parce que ñoo nekk si banlieue ñoom ñooy coalition ak yenn groupe yi. yenn xam lu ma la école de lutte yi xam ñi nga xam ne ay nitu làmb yooyu am na ñoo xamante ne tey boo demoon laaj leen yan combat nga war a tëgg pour am xaalis buñ la ko waxee te ñoo ñu ngi si banlieue bi ñoo ngi ci biir gars yi nga xam ne dañoo bëgg làmb nekk ay amateurs yoo xamante ne maanaam dañoo xam làmb ñenn promoteurs yi dañuy gis boo yooyu di waxtaan ak ñoom di leen wax yan combat ñu lay wax xale bi di lay wax xale bi waaw parce que mbër il faut nga am gétt waaw loolu dafa am solo yaakaar naa ne loolu waxu mag la mbër day am gétt yàgg nañ ko dégg ci mag ñi beneen bi mooy làmb léegi gars yi ñeneen cosaan bi dafa wàññeeku. ndax interdit yi dafa bari bërki démb sa benn naataango di franc benn biteel bu toll nii lu dugal ci géew bi ñu amande ko 1 million biteel bu toll nii te lu bëri yu ñu doon def ci làmb muy neexal di indi cosaan boo ko defee tey sanction lay indi ban xalaat nga ci am. waaw xalaat bi ma ci am mooy il faut fédération alhamdulilah sax bu fédération ñëwee. bu fekkee ne xam nañ luy fédération. waaw kon alhamdulilah kon bon pour man làmb dañ ko war a delloo ca ndaa la fa mu jógee. fañ ko tibbee foofu lañ ko war a delloo. parce que bu ñu waxee làmb culture moo tax. tey boo musaan a gis tey benn Balla Gaye wala benn Modou Lô ñu yor seen benn butéel xam lu ma la 10 litres yi xëppoo. loolu dafa baabee am na ñoo xam ne loolu moo leen di indi si làmb ji. am na ñoo xam ne boo gisee benn Gris Bordeaux mu xëppoo soow. am na ñoo xamante ne face bu biir boobu noonu. loolu gisatoo ko si làmb. loolu moo leen doon indi. am ñoo xamante ne tey boo xoolee tey benn rythme joola wala rythme leneen ak leneen. benn Falaye Balde waaw léegi yow nga ñëw ku mel ni suñu papa Manga Yékini. waaw ñooñu luñ doon dégager. ak liñ doon def loolu làmb bu ñu ko fa delluwaatee rek. loolu yëpp day am parce que cosaan bi mu ngi fi. mais pourtant yow maa ngi gis ne yaa ngi indi cosaan bi. say déguisement. li ngay duggee ci làmb li ngay sol li ngay tuuru déjà ça c'est de la culture. c'est de l'art. ça c'est de l'art xam nga ko. parce que lii tam dañ koo soxla ci biir làmb. waaw mooy fédération bi mooy coalition mbëri rek wax leen lu mu bëgg mbëri tamit waxu lu ñu bëgg. ñu waxtaan parce que père. ñaa ko waxtaan rek moo am de. mais bu ñu waxtaanee rek jubóo. tey boo xoolee tey aj yi ñuy aj mbëri nga xool tey benn biteel bi nga xamante ne moom lañ la daggee benn 1 million. man bi ma duggee ci sama combat man ak Balla Gaye. bi ma duggee ci géew bi. waaw benn instant arbitre moo ma ne ma raxas sama loxo yi pour suuf si ma dindi ko. avant ngeen di bëri. avant ñoo bëri ma jël biteel bi. si biteel boobu man ëpp liñ ma si dagg mu ëpp na 1 million. te moom moo la ne raxas. ñoom ñoo ma ko wax. te man waxuma kaasuma dama xam ne seen système la dama leen di bàyyi si loolu. ñaata lan la ci dagg. man liñ ma dagg man ñu may dagg ay 1 million 500 ay 3 millions. wallaay mais du ma wax parce que damay xam ne ñoom loolu seen liggéey la dama la koy bàyyi ak ñoom. waaw mais xaw ma dégg ma. waaw dégg naa la bu baax non parce que yow booy wax di si yàggee dañ lay dut sax baaraam. xaw ma dégg ma ñun lu ñu gis rek lañ mun a wax. bu dee wax dëgg rek ñun lu ñu gis moom la ñu war a wax.
père doo xoolee tey man soo gisee du ma wax si yooyu man du ma mën a wax si yooyu parce que yi may teg si yooyu dafa bari. te loo wax dindiwu ko. xaw ma dégg ma. bu baax. waaw léegi nag man sama rythme du ma ko bàyyi du ma ñëwee damay topp sama rythme rek. topp sa rythme waaw man bu ma duggee la yow noo mën a def ñu dagg la. non man su ma ñëwee man ay dagg yi nga may wax nii man ndam li moo ma gënal ay dagg. man li may gisuma xaalis. imagine ay junniy doomu aadama topp sa ginnaaw. say mbokk am di jàmm yi ñi la bëgg ñi la bëggul ñëpp topp sa ginnaaw. père bis boobu boo demee ba stade di xalaat ay li ma war a am wala xaalis bi non sa gëm-gëm des na. waaw mbër rek nga mën a doon. waaw te ñun li ñuy def ginnaaw yàlla moom la ñu yàlla na too mu nekk suñu gëm-gëm nekk loo xam ne suñu métier la. te xeebuñu ko benn yoon mu nekk làmb. waaw ñun moo ñu jëlee fu ñu nekkoon ba indi ñu fii ñu nekk. kon sant yàlla kon ku mel ni yow tey. li ma mën a wax si loolu rek mooy dama lay santaat. parce que du ma taay li may wax chaque jour. yow boo ma gisee da nga mën a am da ngay dof parce que noonu rek laa mën a génn ak yow père. bu may wax ak moom nag bu ay noonu li ñuy wax ci biti bu ko dugal or. non maanaam boo déggee mais bu ma ko sànq woon na ma mën naawal ko. waaw parce que yow loolu xam man ak moom la. parce que yow laa xamul nu ma lay def. yow da nga nekk sama père boo xamante ne image bi dafa yàgg. maa ngi la naan la père man damay nekk champion. waaw nga naan ma booy bàyyi sa caaxaan. man la père damay waat nga ne ma doo fi waatee parce que mu daane booy bi moo garaaw. waaw. mais ndax nekk na champion nii. yii toj na réew mi. mais maa ngi moom ñoo débuté ndoo. yaa ngi moom mi moom sax moomu jiitu si. ndax moom nekk na champion nii. non moom moomu jiitu si ndab li moom. waaw non mais nag. buur ndax nekk na champion. ndax nekk na champion nii. xam nga dégg. dégg dafa neex. waaw. mais ndax maa bëgg moom mi waxee ci temps. waaw xoolal li mu bëri. non ba léegi convaincre gu ma de. convaincre non lu tax convaincre. bu doon may wax ak moom bu fekkee da ngaa ñëw bëri na ba bàyyi bëri moom mosul daan mais combat bi may la may ma waxtaan ak moom mais Fadam dañuy cabaxal ci li ngay wax kenn moomuñu. te nag ñëpp nee nañ da nga ko tàppet. non boo mënee da nga am sa fulla nga wane ko fii ma gis. non dama lay wax lu leer man maa leen di arbitrer tey. Albekaay. ca Fadam. Albekaay man dama jàpp ne. ba léegi tag gi teel na. ndax si te li mu war a wane ci làmb ba léegi wane gu ko. bokk na ci mbër yi nga xam ne nii ñoo ëpp adversaire ci làmb. waaw ci ay génération ak ci kaw. bu dee ci kaw dese na fa 3 mbër ba 4 mbër yu mu war a bëreel bu dee ci ay génération bari la na ci trop. bari la ndax kon kooku tag gi teel na quoi. man sama premier. non boo koy tagg da nga koy tagg par rapport. waaw dama bëgg nga koy cof rek fi mu jógee. waaw non nañ ko cof ak fi mu yegg nañ ko cof rek. jaay naa man li may bëggal dikkalaat si te Albekaay mooy ndax ay mbébitam moom sama premier kàddu bu sedd gi ma ko njëkk a laaj. mi question morale boo xam ne dama ci xool Père Max. mooy si te ndax ay objectif am ci làmb atteindre na ko wala atteindre ko ba léegi. bëgg naa de boo may laaj ma lay tontu. bëgg naa bu ma lay tontu nga déglu ma comme nii ma la déglu bu dee mën naa ne rek ñu ko nuyu. religieusement mën naa ne. waaw sinon du yomb tey de. doxalal si. waaw wax na dëgg. waaw fii ngay toog di wax say waxagoo sax mu roof la dëgg la. beneen. wax na dëgg ay Fadam déglul si te mu tontu. force la day déglu. waaw ayca bismillah. parce Non, que question bi dafa riche. waaw dafa riis. waaw sama objectif si làmb ba léegi mën naa la ne dajaguma ko. dama gëm ne maa ngi soog a tàmbali maa ngi soog a dóor. waaw parce que lu tax ma wax ko mooy ku mel ni moom rek laay wax. moom defuma ko noonu moom jàmbaar sa laa ko def. waaw parce que li tax ma def ko jàmbaar mooy moom daf may ñaax. waaw day gën a suli li ne ci man. waaw muy njom bi njàmbaar bi ba tax na lépp lu ma def dama koy fàtte. xaw ma dégg ma. père boo xoolee man sama toogaay yi may toog yëpp war a wax si sama jëm war a wax analyser si sama làmb ji ni ma ko bëree parce que lépp looy bëri dafa fekk nga mën ko. mais man majeure partie du ma wax sax si loolu damay ñëw bëla fi rek xam lu ma la dugg si beneen gaam ne la père xoolal ñi ma topp xoolal banlieue bi. parce que xam lu tax. dafa am message boo xam ne moom lay lancé. ci bëri bi. waaw ci bëri bi parce que ci la ma yàlla jox pour mu war ko lancer. mënoon naa nekk leneen mënoon naa nekk beneen autorité mënoon naa nekk benn tailleur bi ma jàng fier naa si trop. mais doonu ma ko. jàng naa ko 10 ans mais doonu ma ko.
waaw mais mbër laa ci mbër laa war a wone li may gis chaque jour ma ciy teg sama bët xaw ma dégg ma bu baax moo xam man ma koy dund moo xam yow waaw loolu la rek mu nekk nag làmb ji nga xamante ne nii ma si nekkee nii non pare yeggaguma sama objectif téyeguma ko te yëgoo ko waaw lan parce mooy que sa objectif ci làmb sama objectif mooy